xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Guy Marius Sagna bokk ci député wu waa parti bi di Pastef ginnaaw président Macky Sall génnee yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci lu Donald Trump daal di dakkal ndimbal li nga xam ne réewu Amérique da koo jagleloon réewu Afrique yi daal di wax que ne ndimbal loolee du jëriñ dara réewu Afrique yi ndax réewu Afrique yi dañoo bëri lool te ndimbal loolee buñ ko séddoo presque kenn ci ñoom du daal di am dara ci xaalis. président Macky Sall tegoon na ci que ne réewu Afrique yi soxlawuñ ndimbal loolee Amérique di leen di jox ngir daal di développé wu. ginnaaw bu président Macky Sall yëkkatee kàddu yooyee daal di défendre Afrique kii di Guy Marius Sagna daal di na ko siy tontu kii di Guy Marius Sagna ne président Macky Sall ñoo ngi koy xaar ci réewu Sénégal ngir mu yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci njegeñaaleem yi nga xam ne actuellement ñoo ngi leen indexé ci ay rapport ba tàmbale di leen yóbbu ci kanamu yoon ne si li ni mel mosuñoo dégg président Macky Sall mu daal di ciy yëy wala mu daal di ciy yàbbi ndax ne kookee moom moo nekkoon njiitu sàcc yi ci réew mii di Sénégal nee nag kookee di président Macky Sall kan moo ko daal di laaj mu taxaw ne day défendre Afrique ndax ne président Macky Sall ginnaaw ba mu daan nekk ci boppu réew mi ci lu tolloog 12 ans au lieu que mu tànnoon daal di nekk akub solution pour continent africain bi dafa tànnoon daal di nekk akub problème pour continent africain bi ndax ne kookee da doon ànd ak nitam di doon luubal alal bi nga xam ne askan wi yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk. donc ne président Macky Sall xelam warut woon a mus a xalaat taxaw ne day défendre Afrique ndax ne kookee dafa daal di bokk ci acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo sabab Afrique daal di sous-développé te ba tey mënta nekk en voie de développement. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.